ولا واعتصم. fa mbokk yi kon xam naa ni ginnaaw ba nu demee publicité ci régie ñuy dellu siwaat rek ci waxtaan wi muy dalal tey ji waa complexe scolaire di daara minanul baqil qadim daarul ilmi wa tarbiya bi nga xam ni sunu mbokk sunu jëwriñ sunu xarit muy sëriñ Abdul Qadir Samb jiite daara jooju te ku ne sëriñ Abdul Qadir Samb xam ko ci jàngale ak yar ndax émission bi nga xam ne moom lay def ci Lamp Fall muy émission jotaayu l'islam moo koy taxawee naka noonu tamit di ànd ak sëñ Ibrahima Guèye ci wàllu émission boobu di daaju xasida ak yeneen yoo xam ne mu ngi koy ànd ak sëriñ Xaadim Ndiaye Kayar ci jàngale ak ubbi nit ñi ci wàllu diine kon ku mel noonu boo ko dénkee sa doom ci wàllu xam-xam ni ko sëñ bi waxee woon rek incha allahu rabbi la nga ci bëgg dana ko ci am kon daara jaa ngi noonu xam naa ci kanam tuuti dinañu wax projet yi nga xamante ne si daara ji am na ko ca kanam ndax nee na daara ji waxoon naa ko fi daaw ni projet am nekkul rek ci yam ci njàngale moo xamante ne si ci mu suufe mi la waaye projet bi jëm na ci université ndax mbooleem université yu mag yi ngay dégg ci àddina bi ci daara lañ tàmbalee al jaamiatul azhar sharif bi nga xamante ne moo nekk fële ci jumhuriyatu misr al arabia ci république arabe Égypte ci daara la tàmbalee woon joo xamante ne si ci suuf lañ daan toog ay gone de jël ay àlluwa di ko teg ci seen lupp ñuy jàng ba tey jii université Al Azhar bokk na ci université yi gën a mag ci àddina bi boo demee Tunisie la même chose université Xayrawaan moom tamit ci noonu la demee boo demee ca Madinatul Munawwara jamia al islamia bi nekk foofu moom it daara la woon joo xamante ne si ma nga sose woon ca jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sahaaba yi doonoon fa ay donga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon sëriñu daara ba te gis nga tey jii mujj naa doon ab université kon daara minanul baqil qadim daara ilmi wa tarbiya noonu la ñuy jaaree ci ndànk-ndànk ba kere muy àgg foofu kon ginnaaw bi nga xam ne déglu nañ donga yi doon jàng ci wàllu xasida yi du ñàkk sëriñ Mor Diop mi nga xam ni moom mooy yor kuréel bi moom it mu ñëw sof ci rek wax ñu xale yi liggéey bi nga xamante ne si moom la doon def ci ñoom ba tey jii ñu mën leen a gis ñu daaj fi njàng mu neex mii nga xam ne daanaka ñu duñ ko dégg sax ci waa Hizbut Tarqiyyah duñ ko dégg faneen ba pay yoruñu genn téere benn xasida waaye mokkal ko kon sëriñ Mor xale yi nun def ba agsi fi ak bi ko booleeg njàngum alxuraan mi bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam sëriñ Mor gisuñu la waaw salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Khadir Samb ñu waral jotaay bi tey xanaa di ñëw ci laaj bi rek daanaka comme ni ko sëñ Abdou Khadir waxee sànq rek ci wàllum njàng bi dañuy amal ci lu jëm ci wàllum weekend bi ci samedi ak dimanche ci ginnaaw tàkkusaan ba ci waxtu timis bi ci la ñu amal répétition yi ci wàllum njàng mi nag dafa am ku ñuy wax sëñ Mbacke Gueye moo nekk daara ja doon surveillant ba pare mooy taxawu xale yi tamit ci wàllu mokkal gi nga doon wax sànq nga xam ne dina fexe ba xasida bu ma ne dañ ko war a répété rek balaa maa ñëw dinaa fekk moom mu daal di koy jàngal ndongo yi ba su ma ñëwee li ma ci am mooy leeral daaj bi nan lay demee moo tax sànq ci nga dégg ci ñu jàng ci madal xabiru ci eeru sëñ Mayib ci deuxième bi ñu jàng ci eeru daaru muxti kon noonu la ñuy amalee répétition yi fële ci daara ji répétition yi nag daanaka comme ni ko sëñ Jili di ma ko soññee chaque jour parents yi ñu ci bari dañuy bëgg xale di jàng léegi ci kaw loolu nag fexe nañ ba amal ci daara ji ñetti kuréel bii mooy bi ci mag ak beneen bi ci topp bañ am ñett léegi nag ñett yi par séquence lañ leen di defal bi nga xam ne moo ci gën a mag tem doon ñoom ñooy ëpp temps bi ñuy répété yeneen ñaari sëñ Mbàkke jël leen beneen bi ci des man tamit ma daal di leen di topp noonu daal la ñuy amalee bi mooy kuréel A bi daal bi mooy kuréel gu njëkk gi daal macha allah léegi ñi ci des mën nañ la ñëw ba fekk si leen ça dépend ci ku ci nekk ci niveau baa di ak at biñ tolloon rek baadu indi jaxasoo ci njàngum alquran meek yu demee noonu maanaam du leen gàllankoor daal déedéet du indi jaxasoo ndax daanaka weekend bi may ñëw samedi ak dimanche damay fekk ñu wàcc sax ba tàmbali man damay ñëw rek daa ciy nekk maanaam samedi ak dimanche njàng du am waaw samedi ak dimanche bu ginnaaw tàkkusaan jotee su ma ñëwee daanaka damay ñëw tàmbali ak ñoom ci xasida yi incha allah waaw mais ñëpp a koy def wala yow yaay saytu ñi nga xam seen baat neex na waaw ñi mel ni man moom duñ bokk déedéet njàngum xasida moom daanaka aajowul sax baat bi neex ci la bokk dëgg waaye tamit dafa am lu ci bari liñ ciy saytu ci bëgg-bëgg xale bi tamit
ndax bu ñu ñëwee tamit dinañ xool ndax moom xale bi fer na ijji ba pare ndax su fereel ijji pour jàngal ko xasida day xaw a metti lool ndax dina laaj nga koy wax muy dégg ba pare après nga mun a leeral pour mu mun a dégg son bi nan la air bi ni muy demee moo tax dañ ciy choisir ñi nga xam ne nii fer nañ ijji te xaw a am benn âge bi ndax bu fekkee ne da nga jël koo xam ne moo mag ñenn xale yi nga bëgg ko boole moom ci kuréel ci niveau bu baat bi day joué waaw ndax gàm bi ñuy jàngee kon du bokk moo tax ci âge yi tamit dañ ciy joué daal incha allah waaye baat bu neex bi la ci la bokk moom ci la bokk bu baax kay waaw ci la bokk moom ndax man maa ngi fàttaliku ba may nekk Hizbut Tarqiyyah ci jamono atum 1992 doon naa bëgg bokk kuréel A waaye maa ngi fàttaliku Youssou Diop fekk ma fa ni ma yow sa baat bi neexul demal cuisine di séddale café daanaka falal ma mënoon ma jënd di féetale jërëjëf sëriñ Mor Diop ci ni nga xam ne moom nga leerale njàngalem xale yi kon xam naa dañuy dem ci sëriñ Abdoulahad Joxaane mi ngi fee sëriñ Abdoulahad Joxaane moom moo jiite soppe waaw sëriñ Abdoulahad Joxaane yow yaa jiite soppe yi ñi nga xamante ne si soppe yi moom daanaka ñëpp la ndax alxuraan moom ñëpp ko bëgg waaw kii nga gis ak kii nga gisul ñëpp kon lan nga leen di wax ak nu ñuy gën a mën a jàppee daara ji ak yéen it nan ngeen taxawoo daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam mbokk yi nga xamante ni yéen teew ci jotaay bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare te jiital ci nuyu bi siyaare bi sunu xarit sunu soppe sëriñ Jili Abdou Khadir Samb di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax a baax ba yéen a juree ji nga xamante ni am na ko ci xasida yi am ko ci alxuraan am ko ci liggéey Serigne Touba bi yàlla may ko lu kaw njortam ci barke Serigne Touba te àndatu ko soppi yëpp rek Serigne Mor Loum ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare waa Lamp Fall FM yëpp ndax fii am bari nañ fi ay xarit macha allah sëñ Ibrahima Gueye ñu ngi koy siyaare di siyaare sama waa ji bu baax a baax Serigne Mor ñu ngi fi teew ci turu soppe yi Serigne Jili Abdou Khadir yëpp rek ndax Serigne Jili dafa nekk koo xamante ni dañ ko yàgg bëgg yàgg koo sopp bi ñu ko yàggee bëgg yàgg koo sopp ci la doon waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee mën na ko ñun ko dañoo bëgg àndandoo ak yow ci liggéey Serigne Touba bi def benn kuréel goo xam ne dañ koy tuddee soppee Serigne Jili bi ñu ko tuddee mu ne ma waa dégg naa la bi ma ko bamtoo mu ne ma léegi dama bëgg lépp loo xamante dañ koy liggéey nu ànd ko ci liggéey Serigne Touba nu ànd ko ci alxuraanu karim ci la ñu féetaleeg daara ji am solo ji nga xamante ni mooy Minanu Baaxul Xadim ñu ànd ak moom ci liggéey bi kon daal ñun dañoo fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi ciy liggéeyal alxuraan mu féetaloo daara yi Minanu Baaxul Xadim ñu ngi siyaare soppi yëpp nag Serigne Mor Loum jërëjëf barakallahu fiik li nga def rek mooy li yàlla subhanahu wa taala digal bépp jullit ndax alxuraan moom kenn ku ci nekk da ko war a liggéeyal ndax yàlla day wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun maanaam alxuraan a ngi nii yow mii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg dinañ la laaj lan nga liggéeyal alxuraan comme yonent bi lañ koy laaj nag sàkkantumaa nag ñun ñi nga xamante ne si ñun la alxuraan tax mu ñëw mu ñun jullit ñi kon loolu nga nekk rek jërëjëf yal na leen yàlla jàppale leen ci yéen soppe yëpp voilà léegi sa numéro téléphone nag parce que soppe yi dinañ bëgg ñoom it ñu bari adhéré ci biir ndax it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni al mar'u ma'a man ahabba waaw nit ki moom ki nga tànn ba ànd ak moom yaa ak moom bu ëllëgee fa mu jëm fa ngay jëm moo taxoon sëñ Tuubaa wax ni dee leen tànn ñi ngeen di àndal waxta rijaala qabla soxba bala ngaa ànd ak nit na nga ko tànn bu baax a baax te da ngeen tànn seen Jili bu baax a baax a baax ànd ak moom waaye nag fekk ngeen nag ay soppeem ñu nit ñu ànd ak moom bu yàgg a yàgg incha allah kon joxe sa numéro rek su ko defee ñi nga xam ne ñu ngi lay jërëjëf sëñ Mor bala maa dugg ci numéro téléphone am bi damay dugg ci sopp yi ma xam ne ñoom laa àndal liggéey bi ndax macha allah buñ commencé ànd liggéey bi yaakaar naa ne bii mooy 3e année te saa su nekk nag day jël liggéey bi teg ko suñu loxo ñu ngi siyaare mbokk yi na àndal yëpp rek comme ni nga ko waxee sànq numéro téléphone bi nag mi ngi nekk 77 986 41 78 di wax képp koo xamante ni ba nga bokk ci kuréelu sopp yi rek boo wootee ci numéro téléphone bi 77 986 41 78 comme ni ma koy waxee saa su ne rek sëñ Jili moom dafa nekk koo xam ne ñëpp ñoo ko bëgg te sopp yi nga xamante ni feeñul moo ëpp ñi feeñ te bëgg na nag ànd ak sopp yi yëpp rek kon nag numéro bàyyi noonu ñu ngi siyaare sëñ Jili te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi bu baax a baax ci barki Serigne Touba xasida yi jërëjëf mu mel ni jataay bi moo xaw a kii waaye am na yeneen kàddu yoo xamante ni dañu bàyyi ba ci kanam ci bu wér waaye nag soppee alxuraan moom wala soppee sëñ Jili
dañ koy jàppale ci wet gi yëpp xam nga am na loo xam ni Sëriñ Tuubaa moom moo nekkoon soppe mbooleem kuy jàng alxuraan moo tax sëñ Moussa Ka daan na wax ni Gànnaar daan bind di ko yët Kajoor di bind di ko yët Saalum di bind di ko yët muy jënd yi mool di ca rax soo ko dee bind di ko jox mu yoreel la sab dund donc kon nag li nga xam ne ñun ñoo ko war a def mooy jàngale alxuraan ak daara te defuñu ko sëriñ ji li ko def noonu fexe ba soppe kenn ku ci nekk ñoom it xool la nga xam ne war nañ ko wax dëgg yàlla loolu nag moom sama initiative bopp képp la waaw ndax gis naa ko ci daara alxuraan joo xam ne Màkka la nekk joo xam ni am na ñoo xam ne bokkuñu sax ci daara ji waaye dañuy joxe weer wu jot wu nekk 50 rial am 50 rial boo ko doon am na joxe ñoo xam ne dañuy nekk ba Sénégal sax di envoyé foofu parce que ñu koy dugal ci daara yi am na yeneen réew la ñuy nekk dañ koy ñëw teg ko noonu ci côté Kaaba gi rek naan 50 rial boo ko doon calculer du doon dara boo ko xoolee fi mu ne ni daara jooju daanaka genre waqfu la maanaam kenn ku ci nekk yaa ngi liggéeyal alxuraan te taxul nga kii moo tax soppee tamit loolu tamit ñu ko ci boolewaale maanaam weer wu jot bu nekk kenn bu génne woon ku nekk 1000 francs envoyé ko foofu dafay nekk loo xam ne dana leen a jàppale dongo yi ci wàllu dund dina mën a jàppale dongo yi ci wàllu mushaf ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis boo xam ne Anas ibn Malik moo ko soloo bi mu ciy wax ci juróom-ñaar yi nga xamante ne si bu ëllëgee mooy doon sadaqa jaariya di fekk doomu aadama lu mel noonu ci la bokk te nit ñi dañuy gis ni loolu lu woyof la fekk boobu lu réy la ci sunu borom subhanahu wa taala wa tahsibu hayyinan wa huwa inda allahi azim donc loolu tamit lu am solo la fexe ba organiser ko organisation boo xam da ngay dimbali ñooña waaye da ngay dimbali waale daara ji ndax daara ji moom illa tansuruhu faqad nasarahu allah defe nañ ko noonu sax nga wax sëñ Mor ndax ñun am nañ benn numéro boo xam ne nii am na Wave am na Orange Money maa ngi siyaare sëñ Cheikh Diagne mi nga xamante ni moo ko yore chaque weer bu dee bu nekk booboo jara joxe nag waaw sëñ Abdou numéro boobu am na Wave booboo jara joxe booboo jara joxe incha allah dinaa la ko jox ndax da nga koy joxe léegi da nga koy joxe léegi ma joxe ko léegi waaw parce que xam nga daara sëñ bi maanaam ci suñu jamono ju ñu nekk ba jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax alal la ko daan yor dëgg la moo tax boo gisee Seydina Ousmane Seydina Aboubacar ak Abdourahman ibn Awf yonent bi foofu la leen daan woo waaw foofu la leen daan woo te ñooñu tamit ñoo daan dundal daal boo demee daara ji njëkk taxaw ci lislaam muy daaru Arqam ibnu Abil Arqam bi nekkoon Makka boobu itam saxaaba yi dañ daan jël seen ñii di togg di indi ci biir ñii di defar mburu di fa indi ñii di indi seen parce que loolu mooy tax daara ji dund parce que bu fekkente ne loolu amu fa rek daara ji day tas moo tax yooyu ay mbir la yoo xam te day delluwaat ci nit ki maanaam yow du sëñ ji li nga koy defal ndax mooy comme aaya mi wax rek illa tansuruhu faqad nasarullah alxuraan moom du far ba mukk faaw daara ji di fi nekk ndax islam ñaari turaas la dese ci suuf muy daara ak juma dong la islam dese ci patrimoine ci kaw suuf yooyu buñ seetaanee julli ñi buñ seetaanee ba loolu naax saay mooy islam moom jeex na kon waxal numéro ba loolu sëñ Mor numéro bi moo nekk ni 77 waaw 247 247 79 75 79 75 ok su ko defee du ñàkkul ni am na koo xam ne mu ngi ñuy déglu waaw yoo la ñuy seetaan télé du ñàkk léegi nga gis koo xam ne mën na cee tàbbal million am ko ci tàbbal 1000 francs am ko ci tàbbal 500 parce que du am fenn ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam daara daan teg daara ñu jël jigéen jox ko can mu jël can nga yóbbu ko ci daara ji mu nekk sadaqa jaariya donc loolu li ci nekk ci tuyaaba kenn xamul ni mu toll te boo liggéey yàlla dañuy taxawloo laaj ñu lan nga liggéey la ko alxuraan waqifuhum innahum mas'ulun donc yooyu yëpp dafa da ci am moo tax numéro boobu lu jar a joxe la den ko répété waat ci kanam tuuti bala ñoo jóg mooy 77 247 79 75 xam naa régie dinañ ma déglu sax dinañ ko affiché ci biir kii bi pour ko defee ñu mën koo bàyyi xel bu baax te ndax projet yi daara ji ni ma ko waxoon ci njaal bi dafa am yeneen projet yuy ñëw yoo xam ne ñoo gën a mag yooyu te yooyu wax dëgg yàlla war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax sëñ Njoogu Ñas mi ngi fee waaw sëñ Njoogu Ñas daara ji nee nan njàngum tubaab mi am na ca muy njàngum français bi waaw waa régie nee na naa leen envoyé numéro bi léegi ñu dugal ko ndax ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax sëñ Njoogu bismillah yaakaar naa njàng mi wax nañ ni école bi daara ji am na njàngum alquran waaye njàngum français bi mel na ni am na ci lu mat 50% alors que yéen ci ban système éducatif ngeen di jàngee ndax programme gouvernement la wala yooyu yéen a indi seen système bu bopp ak tamit curriculum bi nga xam ne moom ngeen di doxal ak quantum horaire bi nga xam ne ndax yéen a ngi koy matal ndax aussi tamit IEF bi nga xamante ne si ci ngeen bootu yéen ngi am contact ak ñoom pour ñu mën a saytu njàngum xale yi bu baax a baax waaw aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim
wa inni a'uuzu biha wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. ñu ngi leen di sant bu baax di leen siyaar bu baax di siyaar sëñ Jili ak mbooleem képp ku teew ci plateau bi. waaw daara ji mi ngi nekkee comme dootuma ko présenté fële ci rond point Technopole. waaw am na njàngaleem alxuraan am na njàngaleem français tamit. waaw am na français bi am na du CI ba collège. waaw am na anglais am na français am na mat tamit. waaw daara ja nekk noonu. léegi ci wàllu njàng léegi collège bi. waaw professeur yëpp moom ngeen di am français mat anglais SVT histoire géo ak yooyu yëpp. waaw am na matière yëpp comme matière yi nga xamante nii yëpp am na ci école française bi. yooyu tamit am na ci daara ji. am na français man maa yor français bi anglais bi ak mat bi. am na tamit SVT ak histoire ak géographie tamit. waaw élémentaire bi ñaata at ngeen leen koy def. élémentaire bi. élémentaire man collège bi. collège bi nga géré. la géré waaw collège bi nga géré. waaw collège bi généralement 4 ans lañ koy def wala 2 ans. waaw comme école française bi rek. waaw parce que ñun soo dee xool ci EF yi lañ kii tamit. lañ wéeru ci EF bi ngeen wéeru. la ñuy wéeru waaw kon njàng la moo kon école la boo xamante ni reconnu par l'état. waaw 6e lay nekk 5e. 4e 3e 4 ans comme école française ni muy demee. souvent collège yi ñu ci bari dañuy am côté bu ñu orienté xale yi ci côté littéraire wala ci matière scientifique yi nga xam ne xale bi bu jógee 3e day choisir série S wala mu dem série L est-ce que ñu aussi xale yi à partir de 4e ñu ngi leen di jéem a orienté ci série scientifique yi wala ci dañ leen di bàyyi noonu rek librement ñu xool fi ñu jëm. waaw ñu ngi leen di waajal tamit. ci njàngale mi. ñi ngi leen di waajal scientifiquement ak littérairement. léegi nag ñoom suñ demee ba tollu classe 4e. ñoom seen choix lay doon ñu choisir littéraire wala scientifique. amagoo classe 4e. déedéet amagoo classe 4e actuellement yaa ngi ci 6e ak 5e. waaw voilà. baax na jërëjëf sëñ Ndiogou jërëjëf ci leeral yooyu ci nga xam ne moom nga wax ci wàllu njàng mi xam nga boo gisee ma posé ko question que élémentaire bi ndax dinañ ko def moins de 6 ans mooy ki xës mokkal alxuraan daanaka li muy attan ki ko mokkalut mënu ko attan donc bu xësee mokkal alxuraan rek te ba pare dafay interner souvent dina mën a boole CI ak CP ci benn année C1 C2 ci benn année CM1 CM2 mu boole waat muy 3 ans donc parce que alxuraan moo mel noo xam ne su ko xale bi xësee mémoriser ci xelam rek daanaka benn matière du taxawati ci kanamam jërëjëf xam naa sëñ Ndiogou dinañ ñëwaat ci yow waaye nag ñu ñëw ci soxna Sinna Thiam di jàmbaar lool nag ci daara ji wax dëgg yàlla ndax daaw dalaloon nañ ko fii te it képp koo xam ni parent d'élève nga ci daara ji yëg nga ak njàmbaareem ak taxawaayam ci jàppale gi mu jàppale sëñ Jili Abdou Khadir ci liggéey bi wala ci wàllu administration bi tamit mbir suñ ko administré wul du dox maanaam l'islam noonu la tëddee l'islam dafa bëgg lépp ñu teg ko ci yoon maanaam nit du dox ci taxabut te moom moo yor administration bi kon nag loolu moom mooy doxal rek daara ji soxna Sinna administration de lu métti la ci daara moom ndax liggéey bu méttee métti la ok bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. sëñ Mor ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu ak nekk ci plateau bi yëpp. di wax ni ñi ngi féete ñi ngi sant yàlla bu baax a baax bi ñu bokkee ci liggéey bi. nga xam ni alxuraan moom ku la ciy liggéey loo rek daf lay dimbali. ñu ciy sant nag bu baax a baax a baax di wax di sant aussi parents yi nga xam ne ñoom ñoo wóolu sëñ Jili ba andi seen ay doom dénk ko di gërëm aussi jàngalekat yi nga xamante ni moom lañ ko àndal ñi maanaam ñi nga xam ñoo nekk ci français bi ak ci wàllu ñi jiital ustaas yeeg ñi ñu àndal di ci boole français bi ak tamit ki nga xamante ni ñooy jàng arab ak sëñ Mor yi nga xam moo leen di tàggat ci xasida yi di wax ni daara nag moom ñëpp xam nañ ni yombul waaye nag sant yàlla la rek ndax liggéeyu yàlla moom du mën a yomb dara
ñuy wax ni administration daara ji moom xale yi suñu ñëwee ci daara ji foofu la ñuy ñëw laataa ñu fay egsi sax dinañ leen jox renseignement yi nga xam ne moom la daara ji moom la ñuy soxla pour tàbbi ci daara ji bu ñu ñëwee foofu lañ leen di enregistrer foofu lañ aussi parce que xale bu ci nekk identifier nañ la am nga matricule boo xam ne moom mooy identifier xale bi bu weesu loolu tamit bu ñu orienté xale bi ci maanaam moo xam ci xalxa yi moo xam ci classe bi nga xamante ni moom lay nekk aussi dinañ ko enregistrer ba xale bu ci nekk xam nañ kan moo ko yore di ko jàngal ci wàllum ci njàngi xeetu njàngilin yëpp dinañ xam ne aussi tamit yaay daara yi nga xam ne moom moo yore xale bi loolu aussi administration bi daf koy topp parce que xale bi bu tàbbee ci daara ji ndax confiance bi nga xamante ni waajur yi kii teg nañ ko ci suñuy loxo dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a diis parce que ñëpp xam nañ doom ni mu mel ci waajuram donc su ko waajuram attanee yu lekkati jox la rek dafa am dañ la sas dara te sas boobu wax dëgg yàlla ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay kàttan xale yi ci bu ñu xëyee suba seen sang ñi nga xamante ni aussi ñu nekk ay yaayu jàmbaar nag ay yaayu daara yoo xam yu jàmbaar lañ ñu di leen sant nag bu baax a baax a baax a baax ndax yore xale yombul ndax xale bi bu xëyee suba balaa mu dem ci njàng moo xam lu mu war a jàng ndax xale bi bu yeewoo suba ba bi mu war a tëdd am na lu muy def ci diggante boobu kon balaa muy dugg classe moo xam classe la wala day dem ci xalxa bi war a jàngi waaye yaay daara bi dina ko waajal ba pare waajal bi dinañ ko sang dinañ ko toppatoo pour mu xewlu ba pare su wàccee tamit war nañ ko toppatoo ci wàllum surtout ñi nga xamante ni moo féete ci waañ bi tamit wax dëgg yàlla mu jàmbaare ci loolu nag ak ñu ko àndal ndax chaque jour ngay togg quantité boobu di dem marché bi xam nañ nu mu méttee nga koy kii bëgg tout le temps dab bànneexu xale yi parce que ndongo daara yi moom macha allah boo leen tegalee loo xamante ni xawulta neex fa lañ la koy bàyyil parce que am na loo xam ne tàmm xës nañ ko tàmm ci ba pare loolu moo tax nag suñu kéemtalaay kàttan ñu koy def bu ñu li ñuy togg ci kër gi yëpp dañ koy togg ci daara ji su loolu aussi bu weesoo wàllum goûter bi aussi ñoom ñoo koy defar bu xale yi wàccee 18h dañ leen di defaral goûter fekk na yaay daara yi togg nañ seen goûter yi bi nga xam ne dañuy varier maanaam yenn saa yi ñu togg mu ànd ak mburu yenn saa yi mu nekk loo xamante ni suukar lay àndal ñu séddale xale yi bu reer aussi ñu defaat loolu di wax ni aussi daara ji tamit administration bi loolu dina ko saytu en même temps tamit wàllum cet gi ndax am na ci ñoo xamante ni ñoom ñoo féete di wàllu nettoyage daara ji ak tamit ñi nga xamante ni bu weesoo ñi sang xale yi ñiy nettoyé ñiy toggal xale yi ak di leen fóotal tamit ci administration bi aussi day lijjanti prise en charge xale yi sur le plan médical parce que xale yi bu fekkee ni xale moom dafa xaw a fragile tuuti am na ci ñoo xamante ni dañuy am tawat ak yu demee noonu daara ji dañ leen di yóbbu ñu faj leen bu ñu xëy suba ku ñu ci war a yóbbu hôpital moo xam parce que néew na jour boo xamante ni yóbbuwoo xale hôpital su loolu weesoo tamit bu fekkee ni daal li nga xam daara ji du ko jël en charge sur le plan médical moo jëm ci wàllum ophtalmo wala ay soins dentaires yooyu moom parents yi ñoo koy jëlal seen bopp en charge mais su weesoo loolu tout le temps ak assistante bi dina am benn kees bu ñu fa bàyyi boo xam ne ci la ñuy jël tout le temps bu xale bi waree dem hôpital ñu yóbbu ko ci su waree am ay garab yu ñu ko war a jëndal aussi dinañ ko jënd suñ ko jëndee aussi dinañ ko yóbbu ci yaay daara bi mu xam ni muy administrer médicaments yi xale yi loolu aussi yëpp dañ koy saytu di wax ni tamit di suivre aussi paiement xale yi ak genre yu demee noonu daal di wax ni rek parents yi comme li ñu fi wax nii yëpp xëy na dinañ ko comprendre ba ñu xaw a taaxeerlu tuuti rek di mën a muñ tuuti muñal daara ji ba nga xamante ni li sëñ bi sumb ci xale yi mun ko eggalee ak sagom mais ñëpp xam nañ ni école bi di nga def daanaka boo xoolee primaire élémentaire bi dugg kii ba sucus la boo xamante ni daanaka dina jël ay nangami at léegi soo bëggee ñëw tënk loolu yëpp ci ñetti at wala dara day xaw a doy waar daara ji aussi administration bi aussi dafay nekk maanaam interlocuteur entre parents yi ak maanaam jëwriñu daara ji parce que lu ci bëree bëri xëy na balaa mu egg si jëwriñu daara ji administration bi lay jaar ba pare bu aajoo tamit ñu am ci yuñ ci war a saafara amal dinañ ko saafara bu jaree tamit mu dem ba ci kilifa gi it dinañ ko fa jàllale bu soobee yàlla di wax nag ni wax dëgg yàlla ñi ngi sant parents yëpp di wax ni tamit bis bii ñuy dëkkmal ñi ngi ciy woo parents d'élèves yëpp di ci woo xarit yëpp di ci woo am di jàmm yëpp di wax ni comme ni ñu kii rek ñu bëgg daal xale yi
ñi mokkal alxuraan ak ñi nga xamante ni dañu wàcc ñu war leen sargal tamit di wax ni tamit jour boobu bëgg nañ xale yëpp tamit ñoom ñu tari xale yëpp dinañ tari ñi ci daara ji seeni waajur gis loolu kon ñi ngi ñaan waajur yi ñu teel a ñëw bu soobee yàlla parce que yendu lay doon programme bi jàll na ñu daanaka 9h lay commencé ba jëm ngoon di wax ne aussi parents yi bu ñëwee dinañ leen berndeel incha allah lépp lu bis bi laaj daal bu soobee yàlla dinañ ko jox ñiy wax rek ñu bëgg bis bi mu taaru bu ko defee sama mbokk soxna yi ñoom ñëpp ñu ñëw taaral ko ak yu weex ak yu demee noonu daal su ko defee bis bi gën a mën a tegu ci yoon daal soxna si ne yow xam naa duñ la bàyyeegum ndax yow temps d'antenne bi ci ëpp yaa koy jël ndax administration bi moom moo yor école bi te moo yor daara ji te xale yi wax dëgg yàlla ku leen xool nii niiruwun ko nekk daara ndax man nekkoon na daara yéen a ngi nii kenn amu ci classe ñun bii nekk daara dañuy am picc di am classe nga xam nga ku leen gis xam ne ñu ngi noos waaye léegi nag macha allah est-ce que parents yi ñoom tamit wax dëgg yàlla ndax ñu ngi wàccoo ak li nga xam ne moom la daara ji di sàmmonte ak ñoom ndax it nag li ma fi jotagum dégg rek ci masse salariale xaw ma sax lu ñuy fay kii bi personnel bi mais comme dégg naa fi loo war a 11 wala 12 xalqa ak jàngalekati français ak yeneen matières yi nga xamante ne si benn bu ne da nga koy wutal professeur boppam ak ñay saytu daara ji te nekkuñu ci njàng mi maanaam ñi nekk alal hamish muy toggkat yeeg ñi wàllu cet geeg gardien yeeg surveillant général bi kooku koo xool masse salariale boobu dina diis dina kawe loolu nag te sëñ bi yorul beneen revenu yorul ay entreprise yoo xamante ne si moom lay jëlee ji loolu pour mën koo fay nan ngeen di def ak parents d'élèves yi ba loolu di teel a ñëw à temps ñu mën koo jox ña fay liggéeyee ñoom ñu mën a yóbbu dara seen kër. waaw loolu moom sëñ Mor moom daanaka du ci daara ji rek waaye presque daara ji yëpp daara yi booy gis Sénégal problème boobu la ñuy am ndax ñëpp xam nañ ni daara yombul comme ni nga ko waxee que sëñ bi moom xëy na bëggam lu baax ak tamit xam lu baax loolu moo tax déjà boo xoolee fi daara ji nekk rek xam nga ni loolu liñ fay te moomuñu ko kon war nga xam ni xaalis bu bari la ñuy fay foofu bu loolu weesoo aussi personnel bi fi mu ne nii daanaka romb nañ ñeen fukk soo boolee ñi nga xam ñoo fay jàngalekat yi ñi nga xamante ni ñoom ñooy sang xale yi ñi leen di toppatoo ñi leen di toggal jàngalekat français yi surveillant yi gardien bi ak ñi nga xamante ni kii dafay xaw a doy waar dañu ci gën a bëri aussi ci biir daara ji la ñu dëkk boo xoolee ñi nga xam ne ñi bokkul ci personnel bi ñi fa dul fanaan bu dee juróom xanaa ñi nekk ci français bi ñoom ñooy xëy di dem di ñëw ak ku demee ni sëñ Mor mais ñi ci des ñëpp daanaka ci daara ji la ñu logé muy loo xamante ni diis na si daara ji trop ndax fi mu ne ni boo gisee ñuy su gën surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy def nekk ci côté waañ bi ñu jàmbaare ci loolu nag ndax mbana daara boo xamante ni chaque jour yaa ngi teg mbana ak beneen ci daanaka ñaari mbana chaque jour xaw na métti ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk di ko lijjanti mu nekk nag ay charge yu diis parce que ku ne xam na ni coût bi fi mu ne nii dafa cher coût de la vie léegi moom mooy loolu dafa métti trop ku ñu yore kër gu ndaw sax xam nañ loolu waxantu benn carotte ñaar fukk lay jar benn carotte waaw loolu yëpp mu nekk loo xamante ni lu doy waar mais sëñ ji lu mu am daara ji jëm ci kanam moo ko gënal moom bu li muy njëkk a def maanaam mooy lijjanti personnel am ba pare parce que ki kër gi nga xamante ni da nga ko loué amul parents yi fayul amuñu fayuñu da ngay fay personnel bi nga xamante ni aussi dañoo bàyyi seen ay kër bàyyi seen ay njaboot ñëw ci daara ji kon doo ñëw naan leen kii dugg na fii wala kii fayul wala kii du fay wala nangam sàngam li nga war rek mooy nga yëkkati seen àq jox leen ko bu loolu weesoo aussi ñu war a kiyal xale yi te wax nañ leen ni ndongo yi li ñu leen di toggal am nañ amaana xëy na sa sëñ ji li ko gënaloon moom weer bu dee bu jot mu rey nag indi ci daara ji parce que yéen egg na foofu weesu na sax ci kii boobu leneen li ci des tamit mooy ñuy gën a woo parents yi rek di leen gën a conscientiser ci loolu wax dëgg yàlla am na ci ay parents yoo xam ne balaa weer bi di dee sax dañuy fay am na si ñoo xamante ni wax dëgg yàlla dinañ am sax seen xéewal andil ko sëñ ji la ci pour jàppalee ko ci ndongo yi waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ni nag moom la yàlla xam doy na dañuy teg seen doom ci daara ji dem doo leen dégg doo leen jot loolu yëpp tamit mu nekk lu métti loo xam ne ñi ngi koy jànkoonteeg ci daara ji parce que yow bu fekkee ne jël nga sa doom andi ci daara ji war ngaa xalaat ni man mii kat maa ko war a dundal comme su fekkee ne dama ko jël yóbbu ci daara boo ko bàyyeeg borom daara ji rek yaa ngi koy indil coono waaye bu fekkee ni tamit da ngay xalaat ni xëy na borom daara ji am na ko ñi ngi sant yàlla nag bu baax a baax nde bu li sa njil li ko gënaloon mooy xale yi jàng sax saa ñu fay ndax daara ji foofu ci kër gi daara la woon chaque ngoon nit ñi dañ fa daan ñëw di jàng amul woon fay amul woon dara
léegi nag su fekkee ne dem nga ba yeneen charge tegu sa kaw faaw nit ñi dañuy fay te boo xoolee li ñuy fay ci daara ji ndékki xale bi war ci boo ko diviser par 30 daanaka du mat dara xale bi ci lay ndékki ci lay añ ci lay reer ñu jox ko ci goûter di ko jàngal français jàngal ko alxuraan jàngal ko arab di ko tàggat yi xasida yi di ko yor waxuma la dara rek xale yi ni nga leen di canaliser di leen toppatoo ak seen sécurité bu xale sax ak seen sécurité waaw bu xale sax tawatee da ngay bëgg tawat googu jóge ci xale bi dem ci sa njaboot wala mu ñëw ci yow parce que da nga ñu ni suñu biir njaboot mi ngi ci biir daara ji ñu xam ni xale yi bu ñu sañoon dara sax du wokku xale yi waxuma laa ñu dara di leen jot macha allah parce que ndénkaane la ba pare tamit dafa fort ndax doomu jàmbur lañ la dénk des fois da ngay dem ba guddi sax doo mën a nelaw yaa ngi yeewu di xool laajte daara ji ba xam jàmm fa xew wala nangam sàngam mu nekk ay kii yoo xamante ni xaw na doy na waar mais ñuy gën a wax parents yi rek ànd ak loolu yépp nañu gën a delloo si seen xel xam ni daara ji tamit seen daara la parce que su baaxee ñun ñëpp la parce que seen njaboot moo ñoo nekk ci biir daara ji ko def naa lépp loo xam ne lu baax la war nañ ko mën a yéene daara ji ñuy indi loolu ba suñ ne fay jot na parce que may nañ leen ba la 5 léegi sax sëñ ji li ci mbaaxam ne leen dem na leen ba mu xaw a amaat ay fan yu mu ci teg waaye dañ ciy gis parents yoo xamante ni mooy loolu balaa ñoo fay day xaw a yéeme des fois sax pour nga jot leen pour ñu ñëw fay day xaw a doy waar loolu ñu ngi koy gën a delloo si parents yi daal di leen wax ne rek ni muy waxee rek xam nga ni mu ngi waxee ak émotion ak bëgg lu baax barakallah fi yàlla na yàlla fay la taxaw la vraiment tamit xam nga dañuy yàgg wax ni ku la gën ay parents gën la daara parents yi tamit aussi faaw ñuy wàccoog yu demee noonu te xam nga sëriñ daara mënta dàq xale moom sëriñ daara moom toog ànd ak xale bi lekk suuf sax moo ko gënal mu dàq xale bi ndax mu bañ a jàng te fekk ba parent bi ma nga jël xaalis di ko defal sëriñ Ibrahima Gueye di kenn ci sëriñ Jili di directeur programme LAMP di ànd ak sëñ Jili ci liggéey bi ci lu bari di ku baax moo bëgg a dugg moom tamit joxe ay seede ak tamit wax ci daara ji ndax sëñ bi ba mu sampee daara ji ba tey du jóg di ci waxtaan ak moom di ci waxtaan ak sëñ Alioune Thioune di ci waxtaan ak sëñ Khadim Ndiaye Kayar donc sëñ Jili li ma gën a yéem ci neex ci moom mooy ay mbiram yëpp da koy diisoo xam nga Sayyidatuna Aïcha daan wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëppoon ku daan diisoo ci te moom la yàlla joxoon xel mi gën a mat waaye teewul lépp da ko daan diisoo ak nit ñi waaye moom it noonu la lii ba mu koy taxawal amul kum ci diisoowul ci kum jàpp ni xelam rafet na rek waxtaan na ci yow te fu mu ci toll it da ciy waxtaan man li mu ciy waxtaan ak man rek ci daara ji kenn xamul ni mu toll te xam naa ni ci ñeneen tamit ñu mel noonu itam ñu ngi ci te am na xel moo xam ne mën na koo doxal ndax xam naa ko bu baax ci wàllum njàng ak xam-xam macha allah sëñ Ibrahima Gueye bu fekkee mi ngi ci ligne bi rek ñu wax waa régie ñu dugal ko su fekkente ni duggagut xam naa ni ñuy def rek mooy ñëw waaw su fekkente ni ñëwagul xam naa soxna Aminata Tall bu dee mi ngi fi ndax xam nga ni daara moom alxuraan jigéen yàgg na koo saytu bu baax a baax boo demee ci saxaabiyaat yi ñi ci mokkal alxuraan daan ci jàngale kenn xamu ni toll soxna Aminata Tall yow yaa yor wàllu assistance bi assistance nag moom wax dëgg yàlla yéen it moom lépp yéen la moo tax gis nga daara ji xale yi la ñuy gis ak sëriñ daara bi nekkate li nekk ci ginnaaw moo gën a voilà loolu la tudd voilà sëñ Ibrahima mi ngi ci biir ñëwagul kon soxna Aminata Tall ñu bàyyi la nga jël kàddu gi rek wax ci wàllu assistance bi nu mu tëddeeg yooyu. incha allah salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di ziar ñëpp. di nuyu ñëpp di jox ñëpp. seen yëkkati micro bi tuuti rek waaw. di nuyu ñëpp waa administration bi moom ni muy demee en général ndax man mii lañ fay fekk suba si. Tassina mi day ñëw ci ngoon gi. madame Samb li ñu fay gën a jànkoonteel mooy wàllu paiement yi rek duñu tàyyi di ko wax ak ñi ñu ko sañ a wax. voilà parce que weer day dee surtout si wàllu soxna yi ñu ñëw leen dañ ma magale woon. wala dañ ma mayoon njëkkee yu demee noonu te ma jàpp ni wax dëgg yàlla wareefu xale yi moo war a jiitu. di leen ñaaxaat bu baax a baax ñu jàppale ñu côté boobu. ndax ñoom tam bu ñu mënee wax bu ñu waxee loolu leen lii moo ñu tënk dinañ leen ko nangul mais au fond bu ñu demee dina andi suñu xel kon ñii kon jàpp ñu daara ji wala nangam ak nangam. di leen ñaan rek ñu gën ñu ci dimbali bu baax a baax. di leen ñaax tam ci wàllu li leen warloo par chaque année mooy si l'inscription yi dañuy seetlu ne l'inscription bu jotee xaaj bi sax duñu l'inscrire. voilà ñu leen koy bàyyiloo xel bu baax ndax jëmul fudul ci ndongo yi
voilà réinscription bi mooy tax ñu changer uniforme ndax yii nii mënuñu koo sol xanaa at ba at dellu siwaat wala 4 ans diiru ñuy jàng alxuraan te duñ ko changer te xale bi bu nekkoon ci waa këram dina soppi ay yëreem ne yii fuli na wala mu maye yii jëndaat yeneen ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax di leen bàyyiloo xel aussi que réunion parents d'élèves bu amatee ñuy di sàkku baax seen teewaay parce que loolu mooy sagal xale bi ndax xale bi parents yeneen yi bu ñu ñëwee dañuy gis ci ñoom da ngay sentir benn frustration ci ñoom lu tax sama yaay ñëwul wala lu tax sama papa ñëwul loolu yëpp ay àq la yu ñu ameel xale yi bu baax a baax di leen ñaan ñuy teew bu baax a baax ak ñi ko sañ wax lu daara ji yëkkati daal ñu xam ne ñun ak ñoom ñoo ko bokk ñu sóobu ci lool ba ci conférence yi tamit ñu ngi leen di sàkku ñoom 10 000 francs lañ leen teg mais da ngay gis ni moitié parents yi sax joxe guñ ko voilà te loolu yëpp mu doon ay jafe-jafe yoo xamante ñoom luñ ci joxewul sëñ bi mooy obligé def lu ko ëpp bu dee wàllu uniforme yi da koy commandé jox avance am doog a toppaat ci parents yi te dañ ciy topp à la longue da ngay bàyyi te mënuñoo jëlal ñi mesure bàyyil ñi mesure donc ñu leen di ñaaxaat bu baax a baax ñu jàpp daara ji def ko seen yëfi bopp def ko seen yitte voilà ndax xale yi tamit bu ñu bëggul woon daara ji wala mu demee neen kon chaque jour ñu dégg ay daw mais amuñu benn problème ci côté xale yi dañu nekk en famille lu ñu soxla ñoom dañuy ñëw waxtaan ak ñun suñu fa fekk madame Samb mii bañalul kenn dara ku ñëw dalay teeyaay bakkan bu da ngay gis xale bu feebar sax dootul am jàmm day jooy wala muy laajte kii nu mu def nangam ak nangam ci journée bi yëpp ñu leen di bàyyiloo xel bu baax a baax ci daara ji na doon seen yitte na doon seen priorité di leen sant bu baax a baax di leen gërëm visite parents d'élèves yi chaque mois lay doon n'est-ce pas wala chaque fin du mois lay doon mais ñëpp dinañ ñëw parce que li gën a doy waar ci daara moom mooy visite parents d'élèves jot te gisuñu xale ñëw gisu laajte yaayam gisu ko wala papam visite dinañuy ñëw visite moom dinañuy teew visite dinañuy teew réunion yi kay la ñuy daal di nga gis ay benn 20 wala 25 ñooy daal di teew te doon na gën a rafet daal kenn du leen ko jottali ci ay WhatsApp ak yooyu ñu ñëw di teew te xam ne ci daara ji lañ bokk ñoo bokk lépp ku ne daara xam ne metti na te administration bi daanaka mooy tànku daara ji bu fa xéewal yi duggul rek day am nu mu demee day xaw a yéeme trop jërëjëf foofu kàddu yi soxna Aminata Tall jërëjëf barakallah fi ndax soxna Mama Kiné Seck ngi fee ndax daara ji ko wax nag waxu yar waaye yéen ma laaj leen daara ji añee dina neexa seen bàyyi suufe na lool xaale ne reer kee moom reer na sa blat jëlal micro bi jëlal boobu nga tiim ma xool jëlal boobu nga tiim waa añi nu mel añi yenn saa mu doon ceebu jën ceebu ginaar ceebu lan ceebu ginaar waaw yéen kat daara ji jar naa ñëw nag yéen hôtel ngeen yor jërëjëf ana soxna Mama Kiné waa tey loo ñu indil ci wàllu yar aca tàmbali ñu dégg wa sallallahu ala nabiyil karim qaala Cheikh Aboubacar Jaxate kuy mooy te bëgg aljana loolee mooy bëgg jomm na loo xam ne nii nag jomm na ab dafa koy bëgg na xam doxoo te bëgg raw ku ne jëfoo te bëgg am lu ne sonnoo te bëgg gën ku ne du mën a am nanga ko xam te yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne ngir sàkk nay dëkk fu ne wutal ko ngir ma fa jëm dëkk bu nit soobu ngërëm te taxawul nana ca dem yàlla lii lee dig ndogalam kenn du dindi dogalam aljana ak topp sa jëm sawara ak maye ca jëm ñaari bërëg yi boo ca jëm dalal bi soobu ab biram ab lar nay bay rekk sa sam te bañ a soññu ab añam di jekki di soññu ab añam te bañ a bay gàccaama cam wa sallallahu ala nabiyil karim qaala a Cheikh Aboubacar Jaxate mboolem lu dee fi jug di wut yara ko gën koo rafet
moo jara dox jinni bi at wutil sëriñ bu la ko jox ku yaru rekk a mata am ku yaru rekk a mata xam ku yaruwul matu la am matu la xam turam wa sax ab yar li tax amul moroom day taxa gën fa say moroom day taxa raw fa sa boroom ku la yor rekk la nax ku la mayoon ni jinni it dafa bulat yar may la it léegi nga gis junni yoroon boroom yor foog ko seex macha allah jërëjëf baarakallah fiik jërëjëf soxna maam Kinees yàlla na yàlla sàmm la yàlla def la nga magum li alquran yàlla subhanahu wa taala barkeel la jërëjëf demal toog kon ngeen yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko sëñ macha allah mokkal na juróom benn yoo macha allah kon ren leen ci fukk ci le 10 bi leen di bokk ci ñi tar yoo kon nag bis boobu wax dëgg yàlla sam mi wane bi dañ koy nattu benn yoon la ci gàtt ci kaamil bi yëpp macha allah allahu akbar kon nag ay waajuram nañ ko teral na ko ñëpp teral ndax gis nga Seydina Omar bi mu mokkalee sootu Baqara kese gileem la war di wër Madina gi yëpp di publicité boppam te boobu Baqara la mokkal waaw Baqara la mokkal takk gileem di wër Madina gi yëpp di yëgle di wane boppam waaw di wane ni mokkal na sootu Baqara ngir nit ñi boole ko nit ñi di ko sargal nag teg ko donc alxuraan moo demee kon nag buñ doolee xale bu toll nii tey ji nga xam ne daanaka bu amee fukki at ci la toll ñu ne la mokkal na alxuraan ba mu jeex ñi ko doon téyel ko ni benn yoon la gàkk ci kaamil bi kooku wax dëgg yàlla le 10 jar naa sargal lool muy bis bi nga xam ne dinañ ci rendre hommage tamit alaaji sëriñ Samb rahimahullah di way juru sëriñ Jëli Abdou Khadir Samb moom tamit ndax li arab di wax rek hada chiblu min daakal asad ndax ñoom ci ñoom la melee nii ndax bu juróon fekk laneen it laneen rek lay jël su ko defee xam naa li ndese ci waxtu bariwul waaye nag ñu ñëw ci projet bi nga xamante ne si moom la daara ji am boros nañ ci tuuti nag waaye wax dëgg yàlla ñi ñuy seetaan ak parents yi xam ni barab bee ñu nekk alxuraan moomagu ko alxuraan moomu ko dafa nekk rek bis waxtu wu ne mën nañ ko faa jële te su boobaa mën naa gàllankoor lu bari su ko defee nag yoon yi nga xam ni moom lañ mën a jaar ba mën a collecté dara ba mën a taxawal barab boobu nga xamante ne si daaw indi woon nañ ko fi ba teg ko fii man jàppoon naa ne sax ren fa la ñuy dem waaye nag xëy na nit ñi comme borom bi subhanahu wa taala nee na li ma leen joxe leen ci yoonu yàlla kon nag man dal la di yuqridullah qadan xasana kon nag mbir maa ngi noonu xam naa sëñ Ibrahima Faye surveillant général bi voilà surveillant général Fatou sëñ Ibrahima Faye sëñ Ibrahima Faye effectivement parce que moom moo yor majalis bi te aussi mooy surveillant général bi sëñ Ibrahima Faye mi ngi fee bismillah waaw sëñ Ibrahima yow mi yor surveillant général bi yor lépp maanaam yow yaay saytu lépp voilà toogal noonu nga wax ñu rek liggéey bi ni mu tëddee foofu ndax ki surveiller moom moo xam lépp moom waaw nu liggéey bi tëddee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi ziyaare ñëpp dinañ jox seen wàccuwaay di jiital ci ziyaare bi jëriñ daara ji Sëriñ Jiili Abdul Xaadir Samb di ko ñaanal yéene ji mu am ci daara ji sunu borom may kàttan ak tawfeex ju mu ko mottalee di ziyaare ñi mu àndal liggéey bi yëpp tàmbale ko ci Sëriñ Sam Kan mu tekki ci loxol ñëpp rek waaw mbirum surveillant bi nag doon mbir mi kéemaan moo xam ne kii nekk faaw mu amee xol bu mokk xol bu nooy mooy tax man koo wéyal yàlla dogal mu ànd ko ay jàmbaar lool Sëriñ Mor Dieng doon ci jàmbaar lool ak Sëriñ Mbacke Gueye nga xam ne ay jàmbaar lañ lool dañuy liggéey ba weesu fañ war a yem ci ab liggéey surveillant doon mbir moo xam ne lépp ci responsabilité xale bi ci loxol surveillant bi lay nekk nga xam ne xale yi bu ñu xeexoon ba dara am ci seen diggante wala jekki-jekki am kenn ku ci rëq mbaa lu koy nuru parent bu ñëwee li mu njëkk laaj mooy année surveillant bi bu xale dawee it li ñuy njëkk laaj mooy année surveillant bi moo tax surveillant bi da ci am responsabilité bu diis moo tax léeg-léeg ci ay jamono xëy na ay nit mën nañ koo xaw a mere rek lu koy nuru ndax xëy na di bañ yoo xam ne maanaam du arrangé ñenn ñi waaye lépp ngir mu def ko rek ngir kaaraangeel ndong bi moo tax surveillant moom
li ci ëpp faaw mu doon ko farlu lool ndax saa boo biddantee daara ji biddanti maanaam faaw da ngay góorgóorlu ba fajar moom genn fajar doo ko biddanti ndax yaa war a yee xale yi ñu dem xalqa yi ñu war a toog jàng oustaz bi bu toogee ci ab xalxam xale bu mu gisut surveillant bi lay woo laaj ko bu xale feebaree moom lay woo wax ko mu mën koo yóbbu ci barab ba nga xam ne fa lañ ko faj war a faje bu dee xale yi ndaw it ku ci yàqatubee moom lay woo wax ko mu yóbbu ko ci yaay daara ji nga xam ne moo ko war a defar moo tax surveillant moom faaw da ngay amee xol bu mokk lool bu xale yi wàccee jamono 7 heures gi it surveillant yi ñooy ñëw daal di àndaat ak xale yi ku ci war a sangu ji sangu bu ñu waree ndékki it ñu fexe ba ñu ndékkee ci anam goo xam ne anam gu correct lay doon ci diggante bi ñu fexe ba waxtu ñu war a jàng bu jotee ñu jàngi bu dee externat yi nga xam ne ñoo ñëw ci daara ji ñu fexe ba di leen taxaw ba seeni parents bu ñu leen indee fekk surveillant yi ci bunt bi ba ñu mën leen a jàllale ci barab ba nga xam ne fa la ñuy jàngi ku ci ñëwul it ñu mën a woo parent laaj ko diw kat lan moo ko téye mu indi la ay justification ci li nga xam ne moo téye doomam ba tey noonu lañ koy defee ci bu xale yi demee ba wàcc 18 heures ci ngoon muy externat yi ñuy wàcc di ñibbi nga saytu leen xool leen ba te leen war a jël si leen ba nga tekk ci seen loxo nga soog a mën a duggaat ci liggéey bi nga xam ne moom day ëmb daara yëpp ba ci waañ wi da ngay dem xool li muy togg ba xam palaat yi mat na wala matul ndax dañ ko séddale noo xam ne ci kaw fi mu toll nii maanaam dañ ko tuddi maanaam jiwriñu bool jiwriñ ju ne day am maanaam dañuy fexe ba bool bu ne am jiwriñ ju fay nekk yoo xam ne boobu boolam lay doon moo koy gérer moom mooy jëli ji bool bi ci suuf bu ëndee bool bi am na ñoo xam ne ñoom ñoo fara sukk nga xam ne lu organisé lay doon nga xam ne dañuy fexe ba jëmmi lekk gi rek ñu yem niveau ñu ne ñoom la ñuy boole ci wàllu lekk nga xam ne ay xëccoog nangam yëpp du ci am ndax ñu yem niveau rek ñooy bokk wàllu lekk ñu fexeet ba kaw ga ñuy nekk moom maa foofu jigéen du fa yéeg ñoom ñi nga xam ne ñoo fay nekk ci ginnaaw dañoo war a tërbiye waale ñoom foofu mbaar ma ñoo koy defar ba mu set wicc li fa di ab liggéey it ñoom lañ koy liggéeyloo ngir jéem leen cee tërbiye yar leen bañ mën a tege ci aw yoon ba buñ génnee ñu mën a gis ci ñoom lu ñuy xemmem nga xam ne surveillant bi daal day doon liggéey boo xam ne moom daanaka loxoom du génne dara ci daara ji waaw faaw mu doon ku njaxlaf ku farlu ku bëgg liggéey bi nga xam du ci nekk rek ngir lañ koy fay day doon ko bëgg lool bu xale yi waree dem terrain mu fexe ba génne leen yóbbu leen ñu dem terrain bu ñu waree dellu si waat dellu si waaw kon surveillant moom noonu lay demee balaa ma daaneel nag ñu sant bu baax sëñ ji rek soxna si na ci am mii sëñ ji moom ni ñu koy sante mooy daara ji yàlla dogal na daanaka am nañ fi 4 at yàlla xam na ni bañ nekkee ci daara ji ba léegi mosuñoo desal 20 dërëm masta xool ni parents yi fay ñu ba tey kon fay gi nangam sàngam fii amul benn oustaz bu fi nekk wala kuy liggéey ci daara ji koo xam ne mën naa taxaw ni sëñ ji mas na maa desal 20 masta am beneen bi mooy mosuñoo yeex a fay beneen bi it mooy waxuma la sax maanaam wàllu fay waaye boo amoon problème rek daal di koy diis ni ko sama faykat dama ko soxla doonte weeru le 15 la toll wala le 10 mu yëkki jox la ko kon ñun mosuñoo am ak moom ci wàllu problème boobu diisoo gi nga wax ci moom it moom loolu moo nekk ci moom maanaam lépp lu muy def ci daara ji xeebul kenn day ñëw moom mooy jëwriñ ci bu ko neexoon day ñëw rek dogal waaye yàlla xam nañ di ciy diisoo ñun léeg-léeg mu bàyyi ab xalaatam jàpp suñuy xalaat nga xam ne loolu maa day dem ba dañuy yëpp moo tax ñu ne ci daara gi yéene la ñuy doxe day su ko xam ne maa si njiile taxawaay bi mu taxaw rek moo tax ñoom ñuy taxawaay bu rëy boobu waaye du day dem ba wàllu fay du leen boole wàllu kóllëre dëgg moom moo leen di boole kon loolu ñu ngi koy seeral soxna si ne ci am mi di jàmbaar lool ci daara ji nga xam ne taxaw na daara ji taxaw goo xam ne yow boo ko fekkee ci daara ji da ngay waaru maa da ko jël teeku ci loxoom yaayoo ko soxna Ami Taal mi doon assistante bi maa dañu doon ay jàmbaar lool ci daara ji yàlla xam ne dañ ko téye ba mel ni seen alal daara ji boo fa ñëwee jamono ji da ngay jàpp ni maanaam kër la goo xam ne ñoo bokk ndey ak baay ngir ak déggoo gu fa nekk maanaam amul xaaj ak seen maanaam dañoo mbokkoo mel ni bañ juddoo ba léegi ñoo nekk fekk daara ji moo ñu lënkale maa gone yi boo ñu fekkoon day mel ni maa ngi ñoom benn lañ dañuy toog di waxtaan di kii mel ni dañoo moromante xam nga loolu dafa am solo macha allah kon nag ñoo ngi sant bu baax di jégalu bu baax ci kàddu barakallah fi jégalu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf li nga leeral moom lu am solo ndax loolu dina tax sax kii seetaan am xemmefteef ci indi doom ndax dina xam ne sécurité mi ngi ci soxna si ne it li nga wax ci moom li arab di wax rek imraatun bi alfi rajul macha allah barakallah fiha soxna Amina Tall tam aussi lim leeral ci wàllu assistance bi yëpp moom it vraiment ku ko déglu dina xam ne kii liggéeyu yéene dëgg lay liggéey ci biir daara ji kon xam naa bu fekkente ne sëñ Ibrahima Gueye duggul ndax li ñu dese ci waxtu taxu ko bari ñu ñëw nag ci wàllu projet bi te moom mooy
daara ja fa mu nekk xam ngeen ni soxla na mu gën a yaatu soxla na barabu boppam moo tax sax xam naa danaa laaj ndax 77 511 15 53 bi ndax gars yi ñu ngi ciy dugal ndax eggagum nañ 500 millions wala déet numéro bu njëkk moom xam naa ne moom ña ngay dugal bu baax 247 bi Mor Diop yaa ngi laajte del xool ba xam boo demee am na luy dugg waaw waaye nag projet bi moom nan xam ne projet daara ji moom fi millions yi war a dugg moom mooy 511 15 53 loolu mooy li nga xam ne moom mooy taxawal liggéey bu mag boobu nga xam ne yéen gis maquette bi ci télé bi régie dina leen ko won nga xam ne liggéey la boo xamante ne si bu mag a mag a mag la ci ay milliards ci war a dugg loolu nag jullit ñi am nañ ko te borom alxuraan it am nañ ko ndax yàlla dégg ndax yàllaa ñu ko yàlla moo leen ni jox naa leen ko kon nag joxe leen ci li ma leen jox waaw joxe leen ci li ma leen jox ndax bis dina ñëw boo xamante ne si li ngay wax mooy delloo ma àdduna tuuti ma mën a joxe yàlla ne la kallaa innaha kalimatun huwa qailuha kon sëñ Abdou Khadir fu projet bi toll. di sant bu baax nag ñi nga xamante ni ñoo jël kàddu tàmbalee ko sëriñ Cham Kane sëriñ Abdoulahi Seck macha allah nga gis ba mu fa ñëwee ba tey yëf yi soppeeku na bu baax di sant sëriñ Ousmane Gueye di sant fa mu bàyyi ko sëriñ Abdoul Karim ngeen gis ni dinaa ko bi muy waxtaan doy luñu ndax dafa am solo lool di sant na ñëpp waaye di sant soxna Sinna nga xamante ni du li mu nekk sama soxna waaye la innaha la imraatun saaliha am zawjatun saaliha la loolu moom dañ koy seede rek te yàlla tax am coono bu ne mi ngi ko ciy daj man moom may àddunaam fekk léppam rek man la kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàgg fi tawér di ñaanal soxna su mag si ci kër ga ndax moom jikkoom la jël te moom doon na ma ko ñaanal waaye ñaan googu moom mii la dal macha allah kon su ko defee projet bi nag dañuy tàmbali rek ci ak cant nga xamante ni bi ñu ko yëkkatee daaw wax dëgg yàlla am na bonne volonté yoo xamante ni def nañ ci seen kem kàttan waaye nag li may seede rek te yàlla tax moo di ñi nga xamante ne ñoo ko jekk woon dëgg nag nga xam ni millions yooyu ngay tudd mënoon nañ koo yëkkati di ko ci def moom loolu amagu ci waaye nag duafaaw yi daal ñoom ñoo ciy def nga xamante ni daal dañ leen koy sant nag bu baax am na ñoo xamante ni weer wu ne mu am daal luñ ci dugal te projet boo ko seetee milliard la kon loolu yëngalagu ko sax waaye nag damaa gëm ni rek walillahi xazaa'inu samaawaati wal ard moom lu fi taxaw rek yàlla moo ko taxawal su ko defee ñoom ñooñu léegi leen di sant bu baax nii rek am na ñoo xamante ni ñu ngi dugal nii ci Orange Money bi ak ci web bi ndax dafa am ñoom dañoo bëgg lu baax léegi nag fi mu toll nii rek mooy suuf si ci boppam moom moo lewagul nga xamante ni moom bu lewee rek incha allahu buñ ci amee digare dañuy daal di tàmbalee te xeer bi te jàpp nañ ni danañ ko tàmbali waaye tam dana sotti bu defee ku ñuy dégg rek moom na ci ñaan waaye bu ci mënee dara tam na ko def mooy fañ waxoon rek nga xamante ne dem nañ toog a kilifa yi waaye daal ay signature daal moo ci des nga xamante ne buñ ko defee rek moom incha allahu dana sotti am daf may wax sax naan du jar di wax lépp moom dafa ragal al aynu waaye nag moom suñ borom moom mooy defal lépp boo defee kon comme waxtu yi moom mi ngi jeex xam nga ki fi waroon a teewal ñuy jàngale arab dafa mujj am gànt xam nga arab bi li nga ci jot a wax sax doy na ndax mooy tax ñu xam alxuraan sëñ Abdoulaye Seck doon na ko wax xam nga yaa dafa ne xaamim wal kitaabil mubiin inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun wa innahu fi ummil kitaabi la aliyyun hakim nga xamante ni kon ñu xam alxuraan faw da ngay jàng lugha al arabiyya ñi ko jàng ñëpp xam nañu boo ko jàngul moom day doy waar lool sax waaw bu ko defee moom ci surveillant général bi sëñ Ibrahima doon wax doon ku jàmbaare dama doon wax ne ku gën a jàmbaare ci daara ji bu ñu ko daan tànn moom lay doon dañoo tànn ki gën a yaru ci daara ji moom bu ñu fañee nañ ko xam góor a jigéen waaye nag tànn ki gën a jàmbaare ci daara ji su ko defee moom it moo jiite li nga xamante mooy majalis bi waaw di ko jàngale nu am solo yàlla def sax am ñoo xam ne ñi ngay gis ñëpp ay borom xam-xam lañ loolu la ma yàlla defal ña fay jàngale dene sëñ Muxtaar jàng na téere yu bari am na ku ñuy wax sëriñ As Ka moom mooy jàngal sa jili Baxdaat ay téere luxa yu bari am na ñoom macha allah jàng sëñ kii mi gis sëñ kii ñi toog ni sëñ Maam Thierno moom it noonu sëñ Abdou Latif moom mi ngi nii toog Njaay ñoom ñëpp ay tànneef leen te ñu Abdou Latif moom sax moom moo booleeg sëñ Abdoulahi mi macha allah xam ne ñëpp ñu ngi leen di sant tam soppe yi kon daal projet bi daal fu ma ko dee tënk moom ñi ngi ci woo ñëpp
nga xamante ni bu ko def moom suñu sa bopp rek nga ko defal da alxuraan moom dafa doon alali suñ borom mais liñ ci seetlu nag mooy la ma la waxoon rek waaye nag ñu ngi ciy am yaakaar baax kon di sant ñëpp ma di gërëm ñëw jërëjëf sëñ Jili Abdou Khadir jërëjëf barakallah fiikum da mel na ni waa régie ñu ngi may wax ni ma waxtu wi mat na sëkk waaye du tee ñu may ñu tuuti rek ñu def benn tour de table boo xam kenn ku nekk 1 minute lañ lay may su ko defee bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy le 10 décembre 2023 comme ni ko soxna si wootee ca Pikine fa daara ja nekk muy daara Minanul Baqil Qadim daara ilmi wa tarbiya su ko defee programme bi day teel a commencé ndax programme bi chargé boo xam ni bu parents yi teelu te ñëw rek lu bari dina mën a dina gàllankoor ci liggéey bi kon na ci ñëpp ñëw ndax fa la ñuy yendu te it nag kenn ku ci nekk la nga ca warloo ñu def ko ndax dañoo bëgg a teral gune yi rawatina na ñi mokkal alquranu karim ñooñu moom sëñ Tuubaa di leen daan wër di leen teral di leen teral kon nag ñun pour yàlla dogalee ñu fekke lu mel noonu nañu teral donga yooyee kon xam naa sëñ Sam ma njëkkee ci yow 2 minutes rek xam naa ni voilà chaque ñu ngi sama nopp yaa ngi kuri ndax waaye régie li ngi naa ma waxtu bi jot na danoo war a jàll ci leneen ñu ngi santaat bu baax waaw xam naa nag njëkk loolu ma santaat bu baax a baax mooy jàngalekatu alquran yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji ci seen njàmbarte ak seen pasteef xanaa ngeen may ma tudd ci kenn ku ci nekk rek ku ci mel ne sëñ Murtada Ñang ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ak pasteefam ak yitte ji mu def ci daara ji ak ittewoo gi ak sëriñ maam Thierno Diouf ak sëriñ Muxtaar Si noonu ma ko waxee ak sëriñ Abdou Latif ak sëriñ maam Aska ak soxna Mariama Gueye nga xamante ni moom yàlla taw feexal na ko sax ci xale yi nga xamante ni ñoo wattu am na ci ñaar ñoo xam ne moo leen jàngal mooy soxna maam Kine Seck bi moo doon tari ak bu dee soxna Mariama Touba yàlla def na tari na kaamil bi yëpp amu ci benn gàtt taw feex ju rëy la moo ko see Ahmadou Bamba Gueye kooku soxna maam Jaara Sall moom moo koy jàngal loolu da nga gis ne yitte la ak Pastef ak ku ñuy wax soxna maam Jaara Fall moom it yàlla def na taw feex moo ci ëppale am na ci ñetti gone yu góor yoo xamante ni moo leen jàngal ba ñu wattu Sëriñ Saalix Fall la tudd ak Serigne Khadim Mbaye ak ku ñuy wax Serigne Fallou Badiane sax li ci gën a yéeme mooy 2022 bi la fi ñëw te bi muy ñëw wàccut alquran 2022 waaw macha allah ak ku ñuy wax soxna maam Jaara Njaay ak soxna maam Jaara Jóob ak soxna maam Jaara Jaxate moom moo doon jàngal soxna si doon jàng léegi ci sourate Nisa mooy soxna maam Faat maam Aska moom moo doon jàngal xale bi nga xamante ni moom moo doon tari nga xamante ni ñoom ñëpp dañ cee dégg naa ci ñaari riwaaye nag ci daara ji waaw ñaari riwaaye bariwul lu muy am ci lu mu tërite waaye loolu da ngay gis ne yitte la ak Pastef waaye nag maanaam njiit bu nekk nam mel noonu la ay mbiram di doxee ndax yàlla daa dogal man mii toog xëy na suñ ji daa baax rek ñu bokk jotaay waaye li ëpp solo sama njàng ci moom laa xamee yàlla def na tawfeex loolu xëy na suñu Ibrahima bi muy wax yëg-yëg boobu sax laa am ne li ëpp solo ci sama njàng moom xëy na ñi nekk ci daara ji man maa ci ëpp tawfeex warsu beeg xafsu bi noonu leen koy ràññee yaay tànn xale yi fay dem wala parents yi ñoom ñooy wax ni seen doom warsu lay jàng warsu bi ak xafsu bi nag ci ni nga xamante ni noonu ni ñu koy doxalee mooy xale bi bu fekkee ne riwaay bi nga xamante ni moom la ñu gën a jëfandikoo nag mooy warsu ndax sëriñ bi dafa bari lu muy wax ne sëñ bu mag bi radiyallahu anhu moom la daan jëfandikoo te boo xoolee sax waa ahlul madina boo xoolee ñoom seen jàng moom la te barke bi ci nekk yooyu noonu waaye xale boo xamante ni ñëw na fi indaale beneen riwaaya boo xamante ni riwaaya xafs la insha allahu taala dañ koy continuer ak moom nga xamante ni ñoom it biñu leen di diglu nekkul ne sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ñu leen diglu am na ko ñu wax sëñ Xaadim Gueye ci Mauritanie la doon jàngee nga xamante ni laamiyatu Shaatibi am na ci ijaza moom moo ko diglu nga xamante ni xale yi ak ñeneen ñoo xamante ni ñoom la ko àndaloon ñoo waa complexe muxaddamatul xidma nga xamante ni ñu def ci liggéey bu am solo kon di santaat bu baax ci jotaay bi ci jotaay bu mel nii moom dañ ciy bég bu baax ndax ginnaaw jotaay alquran la sëriñ bi wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadisi yasbutu laa bi dahabin mawuti sëñ bi moom bokk moom jotaay sharafun li insha allah barakallah jërëjëf sëñ Sam Kane jërëjëf sëñ Ablaye Seck inspecteur ci 1 minute rek. sëñ Mor. ñu leen siwaat rek di sant jotaay bi ni mu demee wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ko bokkal ñoo am pas-pas ci liggéey bi lañ ko bokkal. ñoom ñëpp war nañ seen yéene. ci liggéey bi ci anam yëpp nag. kon nag ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. waaye te xam di leen di soññee ci bis ba rek. bisu alxuraan la boo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp rawatina ña fa am ak njaboot.
ndax yëf yi seen bis la nañ ñëw mobilisé wu def fa lañ fa war a def lépp ndax ñoom la war gone yi ñu ngi leen di ndokkeel ñoom gone yi mokkal alxuraan xam naa bi ñu ñëwee comme ni ko sëñ Jili mi waxee wax dëgg yàlla soppi ko am na ci waaye ci mbaaxam la rek moom ku baax la koo xam ne dafa neex a àndal moom it waaye nag soppi ko am na soppi ko googu nag ñu ngi koy ñaan yàlla defal ñu ca ndam ba mu gën a yaatu ndax ni ñu amee tey juróom benn ñu mokkal déwén dañuy ñaan yàlla lu ko ëpp année bu jot ñu ñaan lu ëpp loolu yàlla mën nañu koo defal waaye ci delloo sant rek xam naa temps bi dafa xat waaye li ñu war a leeral lépp xaju fi waaye ma ñëw ci benn hadis boo xam ne Sayyidatuna Aïsa moo ko soloo lépp rek ngir soññe ci alxuraan maanaam an Aïsa radiyallahu anha qaalat qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne alxuraan dafa doon loo xam ne yàlla dafa ko wàcce ci moom mu di ci soññee rek soññee gi di tax ñu bëgg ko loolu ñun ñëpp dañ ci xirtal loola mooy bi nga xamee ne yonent bi wax na Aïsa li mu nett li mooy yonent bi dafa wax ne allasi yaqra'u alquran wa huwa maa'irun bi maha safaratil kiramil barar wallasi yaqra'u alquran wa yatataxtahu bi fiihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran muy addis boo xam ne muttafaqun alayhi addis boobu li muy tegtale mooy kiy jàng alxuraan am mahara maanaam male muus ba man di ko njàng-njàng mu rafet kooka safaratul kiramil barara la ko yàlla booleel ëllëg safaratul kiramil barara ay malaayika lañ boo demee ci sourate Abas aya 11 ba 16 kalla innaha tazkira faman zakara fii suhufin mukarrama marfuu'atin mutahhara bi aydi safara yooyee kiraamin barara ñoom ñoo ko doon bind kon lépp ñu ngi xem loom loo alxuraan ki nga xam ko njàng mu rafet nii xew léegi nga xam ne léegi bu njëkk sax nañ ma kenn ku ne la nga amoon moom ngay duggee marché waaye léegi dañoo rafetal njàng bi ba fépp la yaatu léegi nag liñ toolaat ci ak defar mooy gën a gaaw njàng mi baax na rafet na léegi nag musaabaqa bi mi ngi ci gën a gaaw kon nag loola ci ñi soññi jàngalekat yëpp mu delloo te wax ne ki nga xam ne da koy jàng waaye da tax fii wa alayhi shaq nga xam ne da koy jàng boole ko nab nabi ijjeeka booleeg nangam yàlla dana ko dafay ñaari payu nabi ga ijji gaag boole ga ba lam ca lam ca am di ko ca am ak payu jàngu alxuraan dafa doon loo xam ne jàng gi rek da di yoolu da di jaamu yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Abdoulaye Seck sëñ Ousmane am naa kàddu yu mujj rek waaw comme jaar-jaari sëñ bi ci kii xam-xam du yàgg benn minute bi mu gënee àdduna foofu ci quartier bi ñuy wax Yibba ci Jokkul bokk ci Caxaw ba matee daal alxuraan sëriñ Abdoulaye daf koo jox maamam mu yóbbu ko baayam Karim am na benn naar bu fa nekk mi ñuy wax Ahmad Naar moom la ko Karim jox mu di ko jàngal ba mu famee diir bu néew sëriñ Abdoulaye ñëw ni ko abal ma ko daa am lu ma ci def dinaa la ko delloo silwaat ba ko Karim joxee mu dikk ci la ko indee kër sëñ Soybu foofu la jàngee ba mokkal alxuraan ba mokkalee alxuraan ba ñëw nag mu joxaat ko Karim ci la ko Karim yóbbu Maroc mu dem fa fukki at ak benn wala fukki at ak ñaar la fa boroom xam-xam yépp di am mu am ko ndax ñam fa nekkaloon ñu ci gën a bari ñoo njool Fuuta mi ñoo bokkan benn néeg ak Maxtaar Kebe ak Cheikh Tidiane Si mu sëñ Abdou Si mi nekkan ambassade fële ca Dubaï jot naa ko moom a xamal loolu bi mu ñëwee teewul Karim taxul Karim bàyyi ko dafa ànd ak moom ci liggéey bi ci biir mu jox ko bureau ca palaasam ca kër ga ca route de kilomètre 16 ginnaaw bi la fi tabax école bii nga xam ne pàkk bi ci loxol sëñ Abdoulaye la jógeen mu jox ko Karim mu tabax fa jumaay ju rëy jële ak madrasa bu mag bale tuddee ko Cheikh Abdoulaye andi ko fi jox ko mu ngàmb ko ngàbbin mu gën a rafet ba bisu tay bii la fay yow xam nga ci dara ñu ci gën a bari xam nañ ci dara jëratul wax ndax ku gis xam fa tabaarakallaahu mu nekk ca kon ni ci liggéey boobu nag ngax li sëñ bi waxoon rek bi xidmatil quraani wal hadisi yasbut laa bi sahabin mawrusi kan cil kitab wal hadis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu saab
Sëriñ Tuubaa ne kenn du ma doon ci wurus ak xaalis téere bi yàlla bu màgg bii ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñu ma mën a doon waaye kenn du ma doon ci xaalis ak wurus ak xaalis kon loolu ca la nekkoon la ko maam bàyyi lan ma nga ca yal na yàgg asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdoulaye Seck déggal sëñ Ousmane Gueye barakallah fiik yàlla yàlla barkeel xam naa sëñ ñu ngi ci mujj gi sëñ ji xam naa damay bàyyi nga sant rek mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak yow ci liggéey bi di la bàyyi xel nga sant leen bu baax a baax a baax a baax ñuy soog a yëkkati jotaay bi jërëjëf sëriñ Mor di sant nag ñoo xam ne faw rek ñu tudd leen tàmbalee ko ca kilifa ya di sant bu baax suñu sëriñ muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou di ko ñaanal yàgg fi loolu te wér nga xam ne lu may def rek dama ko koy yëgal moom mu ñaanal ma ci waaye di sant sëñ Abdoul Karim nga xamante ne wax dëgg yàlla kóllëre gi moom rafetal na ko lool diggante sëñ Abdou Lahad Mbacke ak alxaaji sëriñ xam ne alxaaji sëriñ moom léppam dafa doon sëriñ Tuubaa nga xamante ni moom amuloon bëgg amuloon bañ lu dul rek ci sëriñ bi jël léppam nag jox ko sëriñ bi tàmbalee ko sëriñ Fallou waaye gën a ràññee ko ne sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Abdoul Khadir ba ci sëriñ Salih am def nañ ci hommage boo xam ne moom yooyu yëpp leeral nañ ko ci bàyyi ci nag lu bari léegi nag di sant nag soxna Sonak si nga xamante ni mooy soxna Ayda moom naka jekk moom ñoo àndoon liggéey bi waa kër sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp ràññee ko bu baax a baax di ko dalee sëñ Fallou ba ci sëriñ Saliou ba ci sët yi ndax liggéey bi da ko àndoon ak moom moo tax sax ku ñaare bu ñu xamee ni Alaaji Sëriñ mooy sama wayju day gis ñu tudd ko ñu ne xanaa soxna Ayda mooy sa ndey am ni fu ko bàyyi sëriñ bàyyoon ba tey ji moom maga fa di do soxna su nga xamante ni exemplaire la yàlla na fi yàgg te wér léegi nag di sant nag kër gi sëriñ Alioune nga xamante ni macha allah moom sama mag la waaye tamit sama xarit la nga xam ne jàppale na ma ci liggéey bi lool ndax mbokk gone dafay am xarit am ni Lamp Fall atum ren yooyu ci laa fi am fukki at ak ñaar macha allah nga xam ni 1431 la ba 1435 45 doonoon 2011 ba 2023 di ko ñaanal yàgg fi li mu bëgg yëpp suñu boroom defal ko ko waaye ñi nga xamante ne ñoo koy ànd moom di liggéey sëñ Ibrahima Gueye nga xam ne jàpp na ci loolu yi fi boppam la ko def boobu ba léegi mi ngi doon insister ngir dugg waaye yàlla moo dogal téléphone bi am nu mu demee nga xamante ni moom la ma booleel ci liggéey bi waaye li ma ci bëgg yëpp mi ngi koy def sëriñ Bay di Cuun noonu sëriñ Xaadim Jaakaar mooy jiite ci wàllu desk bi ak mu sëriñ Gueye Mouride Sade xam ne boobu ba léegi mi ngi ci annonce yi ak yooyu di sant bu baax nag sama jarbaat sama xarit sëñ alxaaji Cheikh Gueye nga xam ni mooy def annonce yi vidéo yi moom moo koy def su ko defee ne di sant nag waa daara ji di ko tàmbalee ci sëriñ Cham nga xamante ni xale la waaye jàmbaar la lool bëgg alxuraan bëgg xam-xam waaye nag di jaamukatu yàlla nga xamante ni mi ngi ci naafile yi mi ngi ci woor yi mi ngi ci sellal gi macha allah di sant nag ñi nga xamante ne ñoom la ko àndal ndax lim na leen ñi am ñoo nekk ci daara ji di jàngale sëriñ Murtada moomu doon ku baax di jàmbaar sëriñ Murtada Ñang moom mu tudd doon tamit ku dëggu moom sëriñ Abdoulaye xam na li may seede bu baax baax di sant sëriñ soxna Mariama Gueye mi nga xam moo jiite jigéen ñi jàngale moom bi ma tàmbalee daara ji rek ne dama bëgg def góor ak jigéen soxna maam Awa Dem laa ci waxtaanal moom moo ma booleeg moom boobu ba léegi nag maa ngi moom nga xam ne mosuma gis ci moom lu ma naqari mosuma ko cee dégg xam nga sëñ Mor dafa am ñaar yu am solo ci ku ñu yilif muy yar ak teggin loolu nag moom laa àndeek moom ak mboolem soxna yi mu àndal liggéey bi lim nañ leen léegi sëñ Ibrahima Faye mi di surveillant général bi di mbokk ci man waaye di jàmbaar lool macha allah yore tam li nga xam mooy majalis bi di sant sëñ Abdoulahi baax ne bu ñëwee rek yëf yi soppeeku na bu ma ko toppee day gudd di sant tam parents d'élèves bi di sant xarit yi wëllëri di sant soppe yi sëñ Abdoul Ahad Joxaane di sant nag ñëpp rek nga xamante ne ni bu ñu limee rek dañu guddal te waxtu wi jeex na kon xam naa dañ koy mottali rek ca conférence bi nga xamante ne ñu ngi woo ñëpp ñaar fan ak juróom benn ci rakaati gam bi def le 10 décembre incha allah kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant caméraman yi ñu nekk régie di la sant yow bu baax ndax borom xam-xam nga di sama wëllëre bu yàgg Hizbut Tarqiyyah macha allah nga xam ni buñ la ko waxee da nga ci ànd ak cawate gu mag kon wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Jili Abdou Khadir barakallah fiikum sant nañ ñëpp sant gone yi tamit ñoom it di leen ñaanal xam ni réew mi yéen ñii la yaakaar réewum Sénégal yéen ñii ci yéen la yaakaar l'islam ji it yéen lay bàyyi xel ndax la yàlla subhanahu wa taala waxoon ci ashabul kahf rek innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim isqaamu pas-pas rek pas-pas bi nag mooy lii ngeen nekkee ci mooy jàngal Qur'an karim yàlla na leen yàlla subhanahu wa taala def ngeen wattu téere bi ba pare jëfe li nekk ci biir téere bi sëñ Mor Diop daa mel ni ñu ngi dugal bu baax de bu baax a baax waaw kon baax na loolu moom su dee dugal su ma tee million rek nga wax ko defee loolu dinañ ci mën a jënd ñaari nag pour dimanche bi le 10 bi ñu man ci am ñaari nag yokk moom it jàmbaar macha allah ci liggéey ba Soxna Aminata wax nga dëgg Soxna Aminata Tall ñu koy sant bu baax a baax kon loolu ñuy dugal rek ci lii lay teralaat gone yi dafa am benn xasida ku ma daan jàng boo wax ni xasida gi mi ngi nii akrim bi qawmin akramul qur'ana wa habu lahu l arwaxa wal abdana qawmun qad ixtaara al ilahu qulubahum li tasira min garsil huda bustana nga xam ni loolu li mu ciy wax rek mooy teralal waa alquranul karim ñi nga xam dañoo joxe seen lépp jox ko alquran bàyyi xale yi dañoo bàyyi seen i kër bàyyi seen i njaboot bàyyi seen lépp ñoom it wayjur yu jigéen yi muñ neexitu doom wayjur yu góor yi tamit muñ neexitu doom jël loolu lépp jox ko alquranul karim kon nag bu xale yi demee ba dégg fi nañ leen teral moo tax mu waxaat ci xasida gi ni tuuba liman xafisa al kitaaba bi sadrihi te xale yaa ngi noonu def ko fa bada wadi an ka nujumi taalluqa kon nag yàlla ngeen taalluq comme nujum yi barakallah fi waxtaan bu mu doon waxtaan Seydina Usmaan radiyallahu anhu mu ni képp ku yàlla jox alxuraan am ku mu jox lu dul alxuraan ne ka am alxuraan ja di ñee ka yor lu dul alxuraan ne rëyal na lu tuuti waaye tuutil na lu rëy waaw ne rëyal na lu tuuti ndax ka yor lu dul alxuraan te mu defee ni rëy na mu rëyal ko waaye tuutal na lu rëy ndax moom mi yor alxuraan ba nu fi mu defee ni tuuti jërëjëf kon soxna Fat Samb nga tëjal ñu comme yaa ñu ubbiloon ci alquranu karim na soxna Fat Samb mi ngi foofoo wala day nelaw soxna Fatou ñu ngi jéggulu de xam naa da guddi gi am na kuy tëj waaw sëñ Fallou Gueye waa kay sëñ Fallou taxawal ne waa kay baax na waa kay sëñ Fallou salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ Abdoulaye après su auzu billahi minash shaytaani rajim. atutrakuuna fiimaa haahunaa aaminiin fii jannaatin wa uyuun wa zuruu'in wa naxlin talwaadim wa tanxituuna minal jibaali buyuutan fariim فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فات بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة الله شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم
المؤمنين صدق الله العظيم. بارك الله فيك جزاكم الله خير. الله من كل كريم أكرم أنه قال له تكرمون. الله من كل كريم أكرم أنه قال له تكرمون. فزل له كل كلمات ولا سمع لسان الرحمن وجو بسر بلا قرآن قرآن ساقومان لاني وجو بسر بلا قرآن قرآن ساقومان لاني وجو بسر بلا قرآن قرآن ساقومان وجو بسر بلا